Ça va bien. Bien, c'est bien. Ça va, alhamdoulilah. Tu es toute belle, hein, mashallah. Merci beaucoup. Notre doudou? Eva. Eva? Quoi? Mais Eva, y'a une belle. Merci. Où est-ce que tu es? Où est-ce que tu es? Mais n'est-ce que tu es? Ah. Est-ce que tu es? Dédit. Comment tu es? Comment tu es? Oh, mashallah. Où est-ce que tu es? Wakam fi. Tu es où est-ce que tu es? Oui. Ah, pourquoi tu es là? Parce que je suis venu à la lu waral lol mais yow li ngay genn warul bari sino gaay dañ lay lek facilement mais est ce que xam nga ni que dama la nop dama la gis rek sama xol bi day melni comme dafa am lu fa joge nop dal trop dama bëgg manam ñun ñaar ñuy genn man xawma no mel xamoo ni ma mel wa la motax commencé xamoo lu parce que man gisuma la ah kon do gis dede amul problème man tamit la fañ la mënuma dox normal ben tank la am ah suñu mbëgal mbeugal bu sincère lay doon mbeugal bu am jom mbeugal bu am mana c'est la première fois nit dima doxante mu xamné dama gumba mais lan mo waral lool parce que dama gumba mais da nga gumba nit ñi warul la bëgg quoi ah mais xolal man ma la bëgg nak té man indi café la mënuma def normal yow do gis ñun ñaar suñu couple war na mëna and ah bëgg na la trop té dina la taxaw ba ñepp xamni taxaw na la inshallah yo kay nangul rek neul accepté nga rek ñu ñaar ñu neexal suñu relation j'accepte accepté nga ni ah j'accepte merci beaucoup ni fan nga doon dem ban côté dañ ma né man dem ci boutique bi nekk ci kon di wa angle bu ko kay kay dama yobul fo ah nga indi ko be farm farm yeen am ngeen li ngeen di xass liñ wara xass yep mu ngi ci yeen xol nga dalal ni ngay melni dogu porte yow mom waxuma ngi ay melni jinu koloban ni sa kanam gu wow yeen ñaar yeen sen dom la yereem xawma ay couple ngeen xawma ay marié ngeen mene yo bay ko do mu kous ko ndor ngeen di am yo xol ñu yo da lay wara laaj noy ngay melni tatu cin nga nan da ngay xass wa da ngay yaakar ñun luñu melni ñun luñu melni yalla ñu def lolu ñeen defu ñu man la fañ la mënuma dox normal ñu domb la wa leg yalla ñu jégalé ñu ñaar ñu mëna genn ñu wara mëna sey am ay dom yu am bar may yeen yeug ngeen xamni ay jokam ngeen ay nafiq ngeen ay shaytan ngeen melni joomu kurnabu ngeen mo fi nan da ngeen di xass sen dom yi de bu ñewuma len ak na ngi sen kanam do demal rek ngeen dem len melni kasso bu tok ngeen dem len rek